barkeelu soo seetee mawaahibu téere bi li tàmbalee bismillahi mawaahibu rek bu ñu ci jàlloon dana doy sëkk ci diggante yonente bi ak Serigne Touba ndax mawaahibu boo ko seetee nee na li tax gisu leen ci benn yoon turu Sayyiduna Muhammad damay doon barkeelu ci junjug yàlla ci alquran bu yàlla junju Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam te junju ga du dara lu mooy warmaal ko daal di tàmbali ni yonent boo fi gis budul yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla ba mu lay woo yaa jooju ñuy wax yaa ini daaw da koo taqaleeg saw tur te loolu boo ko seetee mooy te nun taalibe yi rek ku ci sa morom raw teggi ni day tax da ngay daw ba teg sa loxo ci mbaggam mu geesu nga doog a wax ak moom ndax warmaal ko yàlla warmaal Sayyiduna Muhammad ba yaa boobu li alxuraan di bari bari amul fenn fu mu taqaloog tur Sayyiduna Muhammad yaa moom amu ci dëgg la am na yaa Daawuda am na yaa Ibrahima mu daal di nag danaa leen jox misaal ci yonent yooyu mu tuddoon ci aaya yi mu leen tudd yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabi l hawa fa yudillaka an sabilillah yaa Muusa yaa Yaxya xusil kitaaba bi quwwa yaa Daawud yaa Idrisu yaa Ibrahimu qad saddaqta ruya inna kasaalika najzil muhsinin yaa Shuaybu yaa Lootu waaye yaa Muhammad dafa warmaal Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba du ko taqaleeg turam tudd na ko ñeenti yoon ci alquran wa ma muhammadun illa rasulun ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum wa amanu bima nussila ala muhammadin ak muhammadu rasulullahi wallazina maahu bu ci nekk rek nee na su fekkee yàlla tur wi daa war a ñëw tur wi rek lay indi waaye du ci taqale yaa waaye nee na am na foo xam nag faaw yaa day ñëw ne bu boobaa day junj waaye du tudd tudd danaan yaa ayyuha rasulu bu dee junj bu yaa ji mënta ñàkk a ñëw day junj yaa ayyuha rasulu wala mu ni yaa ayyuha nabiu yow ku ñu solooti sëñ bi ne boo ma xoolee nag noonu laa xoole yàlla ma ni kon gannaaw yàlla mi bind Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom ko yilif ko moo ko warmaal ba du taqale turam ak yaa koo xam ni yonent bee tax ñu bind la waroo am ñàkk tegg nu taqale yaa ak Muhammad ni amul fenn fooy xool sama mbind gis si Muhammad bu ma ca def mu am yaa nee na ni yàlla doon def ci alxuraan noonu laay def su fekkee tur wi day ñëw kese tur wi rek laa indi su fekkee nag yaa ji mënta ñàkk ñëw damay junj daal dem ni la ma tegtal la ci xattaaba xel bi yàlla ma ne ba nga xam ne ni yaa ji mënta ñàkk ñëw dama ni yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa sanadi inni ila allahi tubtul yawma min badani foofu yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa sanadi ba tey rek alxuraan lépp ba tey la alxuraan waxoon yaa ayyuha rasul yaa ayyuha nabi foofu leen di ba tey rek waaw yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa sanadi inni ila allahi tubtul yawma min badani ne waaye bu fekkee nag tur yi mën naa ñëw damay dem ci wala xad karam naa muhammadun xayru xalqillahi sayidina salla alayhi allasi ad'uhu tibyaana muhammadun lay wax muhammadun shikruhu unsi muhammadu rahati yooyu yëpp muhammad rek lay muhammadun sayidu saadaati waaw su ko defee su tur waree ñëw nee na noonu laa koy indee waaye nee na nag yàlla bég ci loolu ba bi mu ci bégee mu woo yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy xaritam bi ñuy waxtaane ni diggam ak moom nee na ba mu ko woo ba mu ñëw dani ko ñëwal ma waxal la li ma defal Serigne Touba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw mu ni ko nee ko neel Serigne Touba la ma ko waxoon ni ku ko amul yóbbu ko àjjana du yomb maa ngi koy mayee ci xasidaam yi muy taalif muy Mawaahib ku amul ñett yooyu du dem yóbbu ko àjjana du yomb ba mu ko waxee sëñ bi nag ca saasal la sëñ bi dàq ñooña te yëguñu ko muy ko amul imaan ku amul lislaam ku amul ihsaan dañu woon sëñ Tuubaa bàyyil yóbbu ko àjjana du yomb wala yàlla waxan waaw sëñ bi ni kon nag ñooñu moom dama leen di teel a dàq mooy dama leen di teel a dégaase dem ci wala dem ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan yaa sa sama ko mu'minan mooy iman ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaa sa sama ashabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaa sa sama mu'minan mooy iman musliman mooy l'islam muhsinan mooy ihsan sëñ bi ni dàq naa leen fawran nag dàq bu gaaw sax mais bi may taalif Mawaahibu nag suñu borom ni ma nag delloo si naa leen ci barkeb xasida bi sëñ bi di dama ciy barkeelu waaye lépp junj lay doon ni junj googu it du ma bàyyi ñu koy nettali ñu naan fu ko sëñ bi wax dama koy dugal aw bayit ci biir xasida gi saakal mu néew saakal basiyu lahu usiru bisa sanaai
saaka ki may waxal wax ju rëy jii al muniiru mooy leeral adduna ak alaxira saaka ki may waxal wax ju rëy jii al basiru mooy bégle adduna ak alaxira usiru danaa jungi bixii ci moom bi sa sanaay ci tagg wi nga xam ne kon anta yi nga ci gis anta moom kani anta kam ni anta rek moo ko xam kam ca jublu kon looluy junji anta sabilu bi kal wusul li may yunilu xayra saraay anta sururi bila gururi saffi bururi nawwir fi naay anta al jamilu laka amilu anta rasulu bila jilaay anta al karimu ana al xadimu dëhran udimu fii ka sanaay xayral baraya suddutal balaya lisil xataaya rumta na jaay nee na bi ma tàmbalee noonu nag tarjumaan ji ci la ma yàlla waxoon ni ma delloo si ne ñi amul woon imaan ñooñu buñ dee déglu xasida gi wala ñu koy jàng wala ñu bëgg ko xam nga bi muy def tarjumaan yi daf ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mutasawifoone yi wax nañ ne ni la ku ko mës a bégloo benn yoon sa yaram araam na sawara ku ko mës a bégloo benn yoon sa yaram araam na sawara te yonent bi xam nga liy bégloo yàlla rek koy bégloo moo tax ku ko mës a bégloo sa yaram araam na sawara ca la sëñ bi ni wa farrih biha rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallama hay suqriat aw kutibat aw nudira waaw ay suqriat aw kutibat aw nudira ñu ko bindee baa ngi xool ko baa ngi xool ko baa ngi jàng te nit dana ko